asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a waxtaan ak yéen ci way taskatu xibaar yi nga xam ni wax nañu ni dañuy bank seeni loxo ba nga xam ni dañuy tudde loola journée sans presse, mooy bés boo xam ne bii tas xibaar amul. ñu bëggoon cee dikk ak yéen ci ay faram-fàcce, waaye bala loolu ñu won leen liggéeyu daara ji nga xam ni alhamdulillahi rabbil alamin mel na na àgg na. bu ko defee ñu soog a ñëw ci waxtaan wi. alhamdulillah, comme niñ leen ko waxe woon, gis ngeen tabaarakallah ahsanul xaaliqin liggéey bu rafet bi, liggéey bu mucc ayib. peinture bi ci suuf gris la pour mu bañ a gaaw a tilim ndax loxo yi gune yi. làmp yi gis ngeen ko moom itam, fenêtre yi ñoo nekk ni moom it peinture nañ ko. buñ ko soree tuuti dafay xaw a gis nga ko. ñun li ñu wër lépp nag àll la, gis ngeen ko, ay benn kër. ñii dañuy soog a sanc si kii tamit moom sanc seegul. gis ngeen ko, karo yi dañoo nettoyé gul nag ndax xale yi tey ji la ñuy soog a ñëw. ñu xëyoon nag di jël contact, moo tax incha allahu xam naa tey ci ngoon si la ñuy nettoyé ndax ñi ngi tëdd ba tey ci fi ñu nekkoon ci suuf. kon gis ngeen liggéey bi ni mu bindoo. néeg bi tam dañ ko def néegu ganu daara ji, gis ngeen ko tabaarakalla. moom itam ak ay buntu frontière am ak i vitre am, moom it karo yi pare na. gis ngeen ko, bii néeg bu mag a mag la boo xam ne mën nañ ko xaajale ci digg bi mu doon néeg ak salon. moom itam gis ngeen ko, douche ma ngi nii tabaarakallah. gis ngeen gris bi moom mooy protéger fi xale yi di génne, seen bunta ngi nii. donc dañ koy def gris bu kawe ndax bañ gune yi di ci def luñ leen santul. kon carreleur bi ñëw na léegi, mi ngi noonu di génn. doo doon xool si escalier yi moo des ci liggéey bi, moom la ñu war a song incha allah. escalier yi ñoo ci des. bu ko defee gis ngeen moo nekk nii. bu ko karalee incha allah, peintre bi nee na mu soog a ñëw, nee na àggale peinture bi. gis ngeen ba ci suuf fii yëpp peinture nañ ko. gis ngeen hall bi peinture nañ ko jëm ci mbaar mi. kon classe bi moo nekk ci suuf nii. waaw, classe bee nekk ci suuf nii. gis ngeen ko moom it li tolloog li ci kaw la rek, ànd ak armoire u xale yi li ñuy def seeni téere ak seeni bagage yi. gis ngeen kon raaxu biti biñ doon wax, raax bi mi ngi nii. gis nga raaxaguñu, te lii tam moo des ci liggéey bi, waaye dañu ne comme lee nga xam ne moo féete biir buñ ko amee rek am li ci amoon solo. gis nga fii lañ ko gën a jege. gis nga kon raax bi ba ci beneen côté bee, 4 côté yëpp dañ ko war a raax. te itam raaxu kaw la ak suuf, moom rek moo des ci liggéey bi fi mu ne nii ci lu ñu war a def. te alhamdulilah simaam ak suufam yëpp teew na. kon li ci des rek mooy lu ñu war a fay maçon bi pour mu def ko, parce que maçon bi yore woon chantier bi moom dafa dem ci leneen. kon danañu soxla rek ku ci jàpp ci loolu moo ci des. ak li nga xam ne moom moo doon escalier bi, moom sax ñëwagul moom itam, parce que dañu doon monter auvent yi, waaye escalier bi ma nga fële moom ci biti. pièces yi war a dem ci escalier bi ñu ngi nii. moom day ñëw monter marche yi, su ko monter fële la koy monter ca kaw pour ñu mën di accéder ca kaw terrasse ba. fa lillahi alhamdu wa shukru. liggéey bu toll nii ku ko sumb
yàlla may la kàttan ak wér nga ànd ak say mbokk say xarit say am di jàmm say soppe ba mu àgg fii mu àgg nii nga xam ni gune yi mën nañoo continuer di nekk ci seeni néeg même bu maçon bi ñëwoon di raax du yàq ci nekkin wi dara loolu lépp nag yërmande suñu boroom ak ndimbalam jaarale ko ci ñi nga xam ni alxuraan ñor na leen lislaam ñor na leen waaye ñuy samay xarit di samay soppe di samay am di jàmm yoo xam ne yàlla moo ma booleeg ñoom ci dëgg ak jub kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm fu cant commencé ba fu mu yem waaye ñun dañuy def yëfi nit rek ndax suñu boroom moom mi diggee woon ne ku def danaa la fay in tansurullah yansurkum yooyu sabbit aqdaamakum yàlla nee na man ku ma wallu danaa la wallu te su ma la walloo danaa dëgëral say tànk doo tarxiis doo daanu doo detteelu kon kooku yàlla nun defal payug àddina ak gu àllaaxira ni ma ko daan waxe yóbbu ci suñuy wayjur yóbbu ci suñuy maam ak suñuy maamaat ci biir yërmandeem ndax yéene ju sell gi ngeen am ba di ko ci def seen wërsëg ba ñu ànd di ko defandoog yéen ba agsi fii tey nga xam ni buñ ci jógee yàlla mën nañoo may sax ñu sumbaat ci biir daara ji loo xam ni yéen ñëpp day doon seenub sag parce que ku waaxu ba agsi fii tey ji gis liggéey bi di nga xam ni jullit ñi lislaam ñor na leen waaye yéen samay xarit ak samay soppeek samay mbokk ak samay dëkkandoog samay am di jàmm man ñor naa leen loolu day ci lii laa ko jànge kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di jégglu sax guddaayu waxtaan wi waaye ñu ñëw rapidement ci li ñu waxoon ne dañ koy waxtaan ak yéen li ñuy waxtaan ak yéen ñu jox leen kon numéro téléphone bi mooy 77 634 06 68 ci ñi nga xam ni ba tey rek bëgg nañoo jàpp ci lu ñu fayee li nga xam ne moom la ñu defaree escalier bi nga xam ne mooy yéeg ci kaw ak tuuti lu ñu dese woon ci carreleur bi ak lu ñuy fay ki nga xam ni mooy raax biti bi kooku moom nag moom moo ñu xaw a faussé tuuti parce que 600 000 francs la ñu waxoon ñu fay ko ñuy négocier ba mu ne nangu na koo defar ci 400 000 kon alhamdulillah mel na xaw na woyof par rapport ak waaye nag woyoful lépp daal kon mi ngi noonu ci seen loxo yàlla nañu yàlla dolli ndimbalam kon ñu wax leen ne journaliste yi ñi nga xam dañuy yëngatu ci tas xibaar dañuy wax ne dañuy banque seeni loxo suba banque loxo gi gis naa ci it ñu tudd Ousmane Sonko ndax daf leen a tudd ay kàddu wala boog da leen di teg pression wala da leen di bund xataal wala kon da ngeen a waroon a tudd nguuru Sénégal waaye da ngeen a waroon a tudd seen bopp li leen dal kenn yóbbewu leen ko ku dul seen bopp citoyen boo xam ne bii da ngay toog di cumuler say impôt wala ay taxe ba mu war sa kaw kenn tooñu la yaa tooñ sa bopp ba ngay créer sa maison de presse dangaa jàpp ne wër ngaa mën a dem nga koy natt di ko natt ba gis ne mën ngaa dem bu fekkee ne dem nga ba nga xam ne mënatuloo da ngay xam ne mënatuloo àddina jéemtale aayul bu fekkee ne dangaa jéemtale da ngay dem ci leneen parce que loolu mooy reconversion ndax nag àddina noonu lay fii ñi bare fii jéem dara di tële ci yeneeni domaine te kenn déggu leen am nañu fi nekk ci ay jafe-jafe ay entreprise yu ma xam man yoo xam ni jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel kenn xamul nu mu toll am na ci ñoo xam ni sax faf nañu laf seeni bagage kon da ngeen di bàyyi coow lu bari li ngeen di coow moo gën nag ngeen di génn naan da ngeen di def journée sans presse la presse n'est plus là depuis longtemps loolu xam ngeen ko wala boog yéen ñi nekk ci biir di laf-lafi yéen a xamagul ne presse amatul ci Sénégal loolu war ngeen ko xam te lii may wax bëgguma leen a xas bëgguma leen a ŋàññi bëgguma leen a tànc waaye réalité la fokk ngeen gént yi la réalité mooy presse amatul ci Sénégal te loolu yàgg na ba nga xamee ne am na parce que li nga xam ne moo fi nekk ci diggante at yu mujj yii tàmbalee ci fin wu nguuru Ablaye Wade wala ca digg ba sax am na ñoo xam ni chantage la ñu xam chantage ay mercenaires di surenchère maanaam di jaayante doole ak nguur loolu la ñu xam nguur téye di leen xol ci loxob ndeyjooram ba teggi leen ay taxes jox leen aide à la presse ban entreprise ngeen dégg fii état di ko dimbali pourtant ay entreprise dong ngeen
weesuwu leen ay entreprise ay nit a jël seen xaalis def ko ci te am entreprise yoo xam ni ci wàllu lekk ci wàllu solu ci wàllu wér-gu-yaram yu baree ngi fi yoo xam ni yii nguur dimbaleewu leen dara au contraire ña ngay fay seeni taxe ndax bu ñu ko fayul nguur tëj leen kon yéen a bari wax di wax waaye ñu leen ëpp njëriñ a ngi ci réew mi ba pare nag ngeen bàyyi ay xale yoo xam ne yii jànguñu école journalisme soi-disant ñu nekk ci ay école xale yu nulaar lañu d'abord échec la ñu def moo tax ñu ci bari ñu jël leen dugal leen ci école yooyu ngeen toog yéen waa presse di seetaan loolu yoroon a jóg kaas école ku ko fi ubbi mën a remplir conditions yi am normes yi ngeen toog di seetaan ñuy jël ay gune yoo xam ne yi mënuñu lire français mënuñu bind français mënuñu làkk français te loolu mooy base u liggéey ci Sénégal ay xale yoo xam ne yii niveau bu suufee vous avez laissé place à la médiocrité à la médiocrité ñiy bind ci seen place ñiy bind wax ci seen place kenn ci ñooñu du professionnel boo xooloon tey jii ñi nekk ci média yi boo jëloon 80% yi bokkuñu ci média xëy rek am sa téléphone comme man am sa benn këfin tabax sa bërëb defar dara commencé di nekk ci mbir mi les vrais professionnels daanaka dem nañu amatuñu ay benn ci maison de presse yi ñoo ci vrai professionnels yoo xam ni liggéey ba ñuy liggéey bu mucc ayib waaye malheureusement seen jëf sax mën naa bañ a feeñ na mu feeñe parce que fa ñu nekk dañu faa wéet ñi xëy suba nekk ay chroniqueur du jour au lendemain amuñu formation amuñu niveau intellectuel bi amuñu xam-xam bi amuñu yar bi sax amuñu yeewu gu ñu war ko mën a rëyu làmmiñ di ratatati di dem rek yéen jóge ngeen ci sukuraat bu yàgg sukuraat jóge ngeen ci da ngeen a dee ba wow koŋ kenn amalatu leen kenn njëriñ jaayatu leen journal xam ngeen li may wax itam Sénégal néew na kuy doxati ci mbedd mi seen ku toog ci mbedd yor sab journal wala ci grand place yorub journal gisatu leen ko parce que li nekk ci seen journaux yi yëpp mi ngi ci téléphone yii nit ki balaa dem di jël ñaar fukkam déplacé ba épicerie wala feneen di ko jëndi mais mu xool ko ci téléphone am li leen rey nag xëy na téléphone yeeg yooyu ci la bokk waaye yéen a rey seen bopp par comportement yoo xam ne yii ñii patron de presse yi ci seen bopp ñoom ñoo bindoo noonu def seen ligne éditoriale ci xaste saagante chantage wala ñu bàyyi ay journaliste nekk ci seen télé wala seen rajo di ca def luñ leen co def loowul bari na nag ku nekk ci rajo wala ci télévision di fa wax la ngay wax loolaa neex borom kër ga de ndax moomu su ko neexutoon du la bàyyi ngay saboté téléem wala ngay wax ci téléem loo xam ne mën na ko yàqal kon li ngeen nekkee woon moo tax nit ñi weddi leen raxas leen génne leen ci seeni xol kon da ngeen di assumer seen situation bii ngeen di dund li wér te wóor nag mooy journée sans presse moom dëgg yàlla nit ñi duñ ko yëg de parce que fii ñu bëgg informé wu ji fu leen jege la nit ñi fi mu ne talatuñu ay journaux de ñu ngi ci TikTok WhatsApp YouTube Facebook ña nga foofu de ak Instagram lañ koy waxee ti man xaw ma sax Instagram du ma ca dem kon yéen bu ngeen defee journée sans presse day lewet du am goût boo ngeen noppal seen bopp moo gën parce que les gens ne vous écouteront pas seen gis nga journée sans presse yooyu génnoon ci biti sax xaw a yëngal am ñaari xale yu ànd ak yéen ak ñetti dof yu rëcce fële ñeenti ginaar ak ñaari bëy ngeen xaw a am xumbal moo doon sax tane waaye journée sans presse toog seen kër banque seen loxo xoola kenn du yëg ne presse amul kenn laajatul journal jënd li ma journal man ba ma ko gëjee dégg xaw ma kañ la yóbboo ngeen noppal seen bopp loolu lañ leen gisee ngeen jéem a dem fay seeni facture moo gën di fay seeni agent su ngeen xoolee ba xam ne vous ne pouvez plus continuer mais ngeen tëj à vaincre sans péril on triomphe sans gloire nit su fekkee ne dangaa jéem tële ñu ne ok da ngeen a sonnoon da ngeen a fexe jéem ngeen yàlla dimbali na leen def prouve ngeen dara dem ngeen ba jamono neexatul parce que la neqaril jamono ñëpp xam nañ ko neqari parce que da ngeen a doon dund ci lu yomb ngeen doon dund lu yomb loola nag moo jeex tey jii moo tax mënatu leen dem démb am na ku ma woo téléphone ne ma bari na fi maison de presse yoo xam ni le soleil moo leen doon imprimer
le soleil dootul imprimer ak parce que loola ngeen doon gañ ak yeneen ak yeneen ak yeneen bu ko defee daal wax ji jarul sax a guddal foofu lañ ciy yem incha allahu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.